أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون barke borom Tuuba léegi ana njukkalul jigéen jim war a delloo lislaam ndax jigéen waxoon naa ni ko lislaam dimbalee kon war naa delloo lislaam njukkal te loolu bu ko bëggee dana ko yomb ndax lislaam laaju ko alal xareloowu ko bañ na ko ba yenn jaamu yàlla yi da ko wayefalal ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna jigéen bu dee julli farataam di woor weeru kooram di wattu am pëyam di topp jëkkëram daal di tàbbi àjjana waaye jigéen deful noonu léegi fàtte na loolu lépp muy mbir mu tiis teewul nag am na jigéen ñu bàyyi loolu xel fuñ toll ak ñu ko bàyyi woon xel ca la wëy waaye ñi ko bàyyiwul xel ñoo ëpp ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bi mu yëree sawara jigéen ñi la gis ñu ëpp fa góor ñi jigéen gu baax day war weeram wattu pëyam topp jëkkëram téyeb tànkam ndax sunu borom nee na waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula kon li gën ci moom mooy bum génn ci lu dul ndigalul borom këram ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne jigéen gu génn këram ci lu dul ndigalul borom këram lum taseel da koy ñaanal mbugalum yàlla sunu borom man na maa wax ne jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram ndax loolu moo koy dimbali ba mën a sàmm liñ koy sàmmloo ci këram te jigéen bokk na ci ñiy sàmm te ñu leen di laaj lañuy sàmm moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi war rajulu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal ibnu raa'in fi maali abiihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi fa kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi muttafaqun alayhi an ibnu Umar xadis bi donte daa gudd dama indi lépp ngir keneen ku ci taxaw mën a xam ay warteefam boo seetloo xadis bi da nga gis ne jigéen la ñetteele ginnaaw bi mu tuddee imaam ak góor kon nga xam ne li muy sàmm ci këram lu rëy la luñ koy laaj la donte sax moom toppatoowu ko xoolu ko teewul nag jigéen ñu baax ñi ngi koy xool ak di ko bàyyi xel te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ab tànkam mooy xemmam téefam ci góor daa bari lool te ñoom lum yàgg-yàgg seen xemmam téef du wàññi ko day yokk wuute góor ni nga xam ne bët du doyal ci xool suufit du doyal cib taw ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko wax ci waxam ji arbaun la yashba'na min arba'in ardun min matar wa unsan min zakar wa aynun min nadar wa aalimun min ilm ñeent du nu regg ci ñeent suuf du doyal cib taw jigéen du doyal ci góor bët du doyal cib xool boroom xam-xam du doyal cib xam-xam rawaahul xaakim gis nga ne jigéen la teg ci suuf ci nim ko tegalee te it moom jigéen ak génnam dadul yam ci moom képp ndax góor gum taseel mu xool ko da ciy am bàkkaar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na maa min muslimin yanzuru ila imra'atin awwala ramqatin summa yaghuddu basarahu illa ahdasa allahu lahu ibadatan yajidu xalaawataha fi qalbihi rawaahu ahmad loolu mooy bépp jullit bu xool ak jigéen xam ne kii ak jigéen la nga daldi xef fa saasa bañ koo tóllanti dana am benn neexiitu jaamu yàlla bu muy far ci sa xol te xool boobu amoo ci bàkkaar ndax abu muhammadinil xayrawaani wax ne ci téeréem bi tudd ar risala wa laysa fi nadrati al ula bi xayri taamud xaraj
te loolu mooy xool bi ngay njëkk a xool boo ko tëyul amul bàkkaar boo ko téyee nag boo ko tayee nag am bàkkaar waaye ku xool xam ne benn xool mën naa andi ci musiba loo xam ne kenn mënu koo wax sàkkaa di ko bind waaye li gën a waral génnu jigéen ñi mooy bari guñ bari ay yére yu rafet waaye bu fekkoon bari wuñ ay yére yu rafet seenu génn dana wàññiku lool looloo tax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne istaciinu ala annisaai bil uryi fa inna ihdaahunna ida kasurat siyaabuha wa axsanat zinataha ajabaha alxuruju rawaahu ibnu adi an anas na ngeen di néewal koddaayu jigéen ñi ndax loolu dana leen dimbali ci toog ndax ku ci bari ay yére bu waajee bëgg a génn bu yorul yére yu rafet nag du waaj te bu waajul du génn lii nag du tee muy waaj ci biir këram ngir bégal jëkkëram loolu tiyaaba ju réy la mi ngi ci loolu tiyaaba ju réy mi ngi ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin